أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki julit ñi mbokki talibé yi ñu leen di nuyu di leen ziar bu baax fas yéene dikkaat ak yéen rek ci naafilaak bis bi tey di fukkeelu guddi ak juróom ñett ci weeru koor sëriñ bi nee na ku ci julli fukki rakka bu te nekk nga jàng ca fatiha benn yoon teg ca sabbi xisma benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon ak xul huwallaahu ahad benn yoon sëriñ bi nee na ko def incha allah mel na ni ku moom àdduna ak li ci biiram te dundalee lépp ci yoonu yàlla te araf fu ci nekk itam dees na ko ca tabaxal dëkk bu rëy ca aljana mel na ni itam ku jaamu yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala juróom ñaar fukki at yoo xam ne da koo yendoo woor waaye itam guddi da koo fanaanee naafila mel na ni itam ku jàng alquran téeméeri yoon mel na ni itam ku aj màkka téeméeri yoon waaye itam mel na ni koo xam ne dafa umra téeméeri yoon waaye itam des na ko bindal tiyaaba joo xam ne yàlla rek moo xam ne mu toll te itam balaa génn àdduna suñu borom bi subhaanahu wa taala dana gis këram ca aljana te itam bu bés penc ba du gis lu muy ragal wala lu koy jàqloo ba muy tabbi aljana insha allah yàlla nañu ko yàlla defal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu